coow loo xam ni ki nga xam ni moom la soxal muy le président Macky Sall waxagu ci man mënuma cee wax dëgg yàlla wax ci ngelaw la rek kenn xamagul nu muy demee bis bu ci waxee nag dinaa ci wax sama xalaat mais daal 3e mandat man d'accorduma ci parce que loolu Afrique daf ko war a dépasser dañ ko war a dépasser dafa nekk problème boo xam ni sax problème mu moral la nit ki da ngay seet loo xam ni du question sax lii la ñu bind ci constitution wala lee waaye comme mandat la ñu wax te constitution bi ñaari mandat la wax bu 7 ans bi mandat la bu 5 ans bi mandat la te ñaar lañ ci wax yaakaar naa ni foofu waratul am débat nañu topp rek yoon te ñu xeex Sénégal ak yeneen réew yi ñu xeex ba 3e mandat xewi loolu daal mooy li nga xam moom laa ci xalaat waaye ki nga xam ni moom mooy intéressé bi daal kenn déggagu ko mu bëgg naa ko wala bëgguma ko bu ko bëggee nag ñu wax ci boobaa ñu wax ci waaye léegi daal wax dëgg yàlla lii rek laa mën a wax ci loolu. ci mbënd mi. mbënd mi moom dama ni réewu Afrique yi rawatina Sénégal dañu fonkul assainissement te assainissement problème de santé publique la lu am solo la ci dundu doomu aadama dañ ci war a jublu dëgg muy Dakar ak Sénégal yëpp tout le reste du Sénégal certes investissement bu lourd la bu lourd la c'est vrai mais nga def programme boo xam ne at bu jot nga am loo ciy def ndaxte réew loolu mënoo développer réew bu Sénégal yëpp ñu ne woon développé na te amul assainissement ba tey demul fenn loolu nag foog ñu jël ko mu nekk une super priorité mais Afrique daal la seetlu Sénégal ci la bokk ñoom fonkuñu assainissement te boo demee ci yeneen réew yi li am loolu moom doo ko gis mukk bala ñuy régler dara régler loolu mais Sénégal moom bokku ci wax dëgg yàlla gouvernement yi ñëw beneen gouvernement bu ñëw xam naa ni président Macky Sall mën na am jeexal na ba pare waaye keneen ku ñëw war nga ci def programme bu sérieux te déggoog ci nit ñi ndaxte lii xew Ndakaaru particulièrement Kër Massar lu ñaaw la image yooyu day wër àddina bi fu nekk ñu naan Sénégal nii la mel démb rek gisaat naa ci télévision bi nit ñi ndox yi fii la leen egsi ndox yaa ngi verdâtre te bi ñuy wax plan Orsec beeg léegi ëpp na 10 jours mbënd moom ba mu amee léegi mu mat 20 jours ba tey benn solution amu ci loolu daal wax dëgg yàlla metti na trop ci population yi war nañu fexe daal ba loolu jeex ci Sénégal